Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Mani Bukhari de lii mu ne yonent bee ko def man maa ni day fen parce que yonent bi du def loolu yonent bi amul fenn fu mu waxee ci alxuraan ñoom ñoo bind ci seen xadis ne yonent bi nee na ku julliwul ñetti àjjuma yéefar nga yonent bi moo ne ku julliwul àjjuma nga tardé toog sa kër nañ la fekk sa kër taal kër gi ci sa kaw c'est-à-dire ñun doomu aadama yi ndawaan sax amuñu xolu def loolu ñoom ñu ne yonent bi am na xolu fekk nit ku julliwul àjjuma ñu ñëw taal këram sa kaw. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñëpp déglu leen lu mbokk mi wax awalan mooy wallahi mbokk mi day fenal na yonent bi fenal na imaamul Buxaari te loolu des na ko leeral ci biir waxtaan wi lim wax ni wallahi yonent bi waxu ko. beneen ba ca topp mooy li imaam aliyin waxoon kalimatu xaqin yuraadu biha baatil mooy li mbokk mi def. mooy kàddu gi boo ko dégloo day mel ni ku wormaal yenent bi kuy défendre yenent bi fekk mu ngi gottee ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam ndax gëmul xadiis yenent bi moom ak ñi yor pas-pas bii mbokk mi nag takallama bi xayri fannihi wax na ci domaine boo xam ne maîtriser wu ko te tàmm na di wax ci domaine yi maîtriser wul moo tax erreur yi mel ni yomb ko lan la yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax beneen ba ci topp li mu waxal boroom xam-xam yi tamit des na ko leeral yenent bi dafa wax ni laqad hamamtu an amura bis salaat fa tuqaam summa amuru rajulan fa yusalli bin naas ثم أنطلق معي برجال معهم خزم من خطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق بيوتهم عليهم بالنار lii la yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax yenent bi nee na maa ngi xemmem wala maa ngi ngéeju digle julli digal benn waay mu jiite julli gi man ma ànd ak ay góor ñu daldi dem ci ñi nga xam ne ñëwuñu julli si ñu taal seen kër yi seen kaw maa ngi doon ngéeju loolu am wala boog maa ngi doon xemmem loolu waaye nag yenent bi musul wax ni képp ku julli siwul nañu taal sa kër sa kaw lii la yenent bi wax hadis bi mu ngi ci saxiixul Buxaari mu ngi ci saxiixul Muslim yenent bi da doon soññee ci ngëneel yi nekk ci julli fii ni yenent bi tudd fi baatu aljuma déedéet yenent bi tudd fi baatu aljuma beneen ba ca topp mooy ngëneel yi nekk ci julli ak danger yi nekk ci toog ci bañ a julli ji loolu la yenent bi doon jàngale toog sa kër te loolu bu ko yenent bi waxuloon sax ku ne war na xam ne ni danger la toog sa kër amoo benn ngant nga dégg waxtu julli nga bañ a dem julli ji ndax kat dem julli ji jumaa farata la alquran bi muy wax ni moom la sukkandiku alquran la gëm alquran moo ñu njëkk a digal ni bu waxtu julli jumaa jotee lépp luñ jàppoon nañ ko bàyyi yàlla moo nga wax ci suratul jumaa yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam fu ñu noddee julli ci waxtu aljuma na ngeen bàyyi lépp li ngeen jàppoon bàyyi njënd ak njaay ba ci ku nekk ci bureau ba ku nekk ci daara ji ku nekk ci marché bi ñépp a ci yem nañ bàyyi seen njënd ak njaay moomu seen wutum koom bi nañ ko bàyyi te dem wuy ji yàlla julli ji aljuma farata la léegi nag yenent bi doon jàngale farata gi nekk ci julli ji aljuma ak danger bi nekk ci bàyyi ko moo tax mu wax lii yenent bi ñaata yoon la wax ni maa ngi ngéeju wadittu wala boog comme ni mu ko waxee nii laqad hamamtu ak baat yi mel nii yenent bi utilisé na ko lu dul benn lu dul ñaar waaye taxul loolu am yenent bi ñaata yoon la wax ni maa ngi doon ngéeju nangam am maa ngi doon ngéeju nangam ak nangam am waaye taxul loolu am taxul yàlla digal ko te lii yenent bi musu koo def ci dundam saxaaba yi musuñ koo def amul benn borom xam-xam bu ko jàngale te moom musu cee teg bëtam amul ku sañ a wax ni teg na ci bëtam ñoo xam ne julli suñ jumaa ñu taal leen teg ko ci shariatul islamiya loolu amul kon nag fenal na yenent bi li mu waxal yenent bi waxu ko beneen ba ca topp mooy yenent bi dafa wax ni la yantahiyanna aqwamun an wadi'ihimul jumu'at aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim summa la yakunanna min al-ghafilin yenent bi nee na nit ñi nga xam ne dañuy bàyyi julli ji aljuma di sàggane julli ji aljuma nañ ko moytu ndax kat buñ ko bàyyiwut dégg aljuma ju jot nga tànkam lu bañ a julli ji loolu day waral yàlla kastre sa xol tëj sa xol ba dootoo yëgati benn leer ba dootoo amati leeru ngëm yàlla su ko defee nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo perte ñoom ñoo sàggane lii la yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale yenent bi dafa wax ci beneen hadis boo xam ne mu ngi ci sunan abi daawud ak yeneen sunan yi man taraka thalaasa juma'in tahawunan biha taba allahu ala qalbihi képp ku bàyyi ñetti ajjuma yi tegloo amoo benn ngant nga tay ko toog bañ a julli ji yàlla dina tëj sa xol lii la yenent bi wax waaye nag fii nii ci la boroom xam-xam yi sukkandiku lu mel ni Shaafi'i yi ak Maalike yi ak Xanaabila yi ñu ne képp ku bàyyi ñetti ajjuma yi tegaloo te julli si woo yàlla def mooy nga yàlla mooy gu rëy bu dee imaamu Shaafi'i dafa ne yow faaseq nga waaye amul kenn ci aimma yi ku wax ni yow yéefër nga loolu mu waxal boroom xam-xam yi waxuñu ko ñenn ñoo ko wax muy zaahire yi
te zahira yi keroog bañ ko waxee lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ leen jam zahira yi ñoom ñoo wax ni mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mazhab Daawuda zahiri te mazhab boobu sax taxu koo bëri doole léegi amatul sax mun nga ne wala boog bu amee bëriwut ñoom ñoo wax ni képp ku sàgganee ñett aljuma ñu sukkandiku ci hadis bii te fii déggoo fi yeneen bi ne kooku weddina yàlla defe ne yàlla dina kaste xolam maanaam dina tëj xolam ñoom nag ñu sukkandiku ci hadis bi ñu ne képp ku tegle ñett aljuma julli si woo génn nga ci diina ji yéefër nga loolu zahira yi ñoo ko wax te borom xam-xam yu bari dañ leen jam ci seen wax jooju dañoo wax ne rek képp ku ko bàyyi def nga bàkkaar bu rëy imaamu Shaafi'i ne képp ku ko bàyyi faasiq nga lii lañu wax waaye amu ci kenn koo xam ne nee nañ ku bàyyi ñett aljuma dangaa génn ci diine ji kon wax jooju siiw na waaye doo ko fekk ci a'immatul arba ñi lëngal ko bu dee abi Hanifa tamit lii la fekk si ci Malik ak Shaafi'i ak borom xam-xam yi ànd ak ñoom moom it dafa wax ne képp ku bàyyi ñett aljuma yi tegaloo teg ko ci sa bànneexu bakkan yëgal ni def nga bàkkaar bu rëy a rëy rëy kon a'immatul arba mën nga ne ñoom ñëpp dëppoo nañ jumhurul ulama dëppoo nañ ci ne képp ku bàyyi ñett aljuma te amoo benn ngant feebaroo tukki woo amul taw bu bari wala xeetu ngant yi nga xam ne sharia reconnaître na ko amoo benn ngant ci ngant yi na nga yëg ni def nga bàkkaar bu rëy a rëy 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 lii la boroom xam-xam yi wax waaye waxuñ ni kenn yéefar nga zahira yi ñoom ñoo ko wax ak lenn ci salaf te loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi dañu leen jam ci seen wax jooju te amul kenn ku la mën a indil benn hadis fu yenent bi taalee ay nit ngir lan dañoo ñàkk si julli aljuma yenent bi waxul loolu kon nag mbokk mi li mu waxal yenent bi ay nar la ay duur la dafa sosal yenent bi alayhi salaatu wasalaam beneen ba ca topp mooy dafa ñàkkee teggin imaamul Buxaari yi loolu nag dañuy faral di wax ni naar mu ndaw mi lu mu wax rek ci naar mu mag mi la ko déggee ca xayma ga waaye loolu mooy li waa ji def ndax fii lañ dégg ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass yàgg naa ko radd muy wax ay wax yi ñàkk teggin ci Buxaari ak ñeneen ñoom nag damay faral di wax ni noonu l'islam ñu ngi ci biir l'islam dañuy yor ay turi jullit di wuyoo jullit topp ay afkaar yoo xam ne ku ci mel ni waa ji nga xam ne li muy wax domaine bi muy dugg di wax ni maîtriser wu ci dara di wax lu ko neex ci diina ji te gis nga imaamul Buxaari yi mi muy saaga tey réew mi képp ko fi jàppee kilifa diina ba naw ko nawloo ko moo xam maam Cheikh Ahmed Bamba la moo xam maam Cheikh Alxaaji Malik Si la moo xam maam Abdoulaye Niass wala maam Baye Niass ku ci nekk sa téere indi nga ci ay ahadis yoo xam ne ci saxiixul Buxaari nga ko jëlee mu nekkoon ku ragal yàlla koo xam ne balaa moo bind benn hadis ci téereem bi wallahi dafay julli ñaari rakka jàpp ba sell ngir lan ngir wormaal yenente bi alayhi salaatu wasalaam mu wattaa bu imaam Malik saxiixul Buxaari saxiixul Muslim téere yi nga xam ne mag ñi dañ koo fonkoon doon ci dellu salafi ak suufi ñoo ci yem ñépp a ciy dellu muy ay téere yi ñuy reconnaître ci l'islam seeni waxi bopp nekku ci waxi yenente bi alayhi salaatu wasalaam moo ci nekk ay nit tey ñëw ba ci mujjug jamono di leen gottee seeni ak di leen ñàkk wormaal te nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara amuñu benn cër ci diine amuñu benn xam-xam ci diine réew mi nag wallahi man tiit naa ci suñu réew mi ñii di saaga yàlla ñii di saaga yenent bi ñii di saaga kilifa diine yi ñii di saaga ay immatul arba ñii di saaga ay imma yi nga xam ne boroom xam-xam yi fi nekk te ñu nawloo leen dañoo ngoyoon ci seen mbind ak seen xam-xam di ci jàngale ay nit ñëw fii ay nit yu xamul dara ay rawaawiina yi nga xam ne ay sufa yoo xam ne amuñu woon place di wax ci public ñuy gottee ak ñooñu ñu leen di seetaan wallahi mbokk mi bu ko yàlla atteg Buxaari dina rëcc waxam ji fikra bi mu yor nag ñun xam nañ ban fikra la waaye wallahi ñàkk xam dara rek moo ko ci dugal waaye yàlla na ko suñu borom gëndi wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.